maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel Ahibahil Khadim TV noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara ak mboolem site internet yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim tey jii ñoo ngi fii nga xam ne mooy ci Daaru Minam Taïf di liggéey boo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Mbacké Mohamed ñu ngi koy liggéeyloo mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko jox seen bopp ngir liggéeyal Sëñ Touba waaye ci ajuma ji rek mu déparé fële nga xam ne mooy ca Diourbel waaye jóge foofa jaar ci dëkk yu set yu tëdd yooyu nga xam ne baaxoon na faa jaar rek daal di ñëw fekk si fii nga xam ne fi la taalibe yi nekk di àll boo xam ne àll la bu yàgg di àll boo xam ne wax dëgg yàlla àll la boo xam ne képp koo xam ne nekk nga fi rek di nga xam ne yaa ngi ci barab boo xamante ni wax dëgg yàlla mënees na fay lëggeel yàlla ay góor yàlla yoo xam ne rawatina fi nga xam ne mooy ci Daaru Xudoos fi la leen Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké doon tàggate waaye Serigne Mohamed Mbacké doon fi tàggat tamit ay góor yàlla yoo xamante ni mën nañ ci tudd ay tur yoo xam ne yu baree bari lay doon waaye du ko jar kon xëy na bu ñu tuddee loolu rek dina doy Serigne bi nag bu mu joxee liggéey bi taalibe yi daal di jógee fooy nga xam ne mooy ca Diourbel ñëw fii seet si mbokki taalibe yi ñëw ci rakkam yi nga xam ne ñu ngi ñoom it tëj seen kër yëpp mën nañ ci tudd ñu bare jàpp na ne sax kenn desul Serigne Khadim Serigne Bara Cheikh Mamadou Basir Cheikh Mamadou Fadl Serigne Salihu Serigne Abdou Fatah Serigne Abo ñoom ñëpp damay wax ni kenn desul Serigne Khadim Louga kenn desul ñoom ñëpp ñëw nañ teew Serigne bi moom it dikk topp dal yi nga xam ne mooy ñi yi fi nekk dem ci Serigne Cheikh Ndigal Fall buñ ko tuddee rek ci Cheikh si dem ci Baye Serigne Mbacké Gueye Ngàcc mi nga xam ne mooy seen jëwrin daanaka mën naa ne doy kër Serigne Cheikh loo dëgmal bàyyiwul fenn dal yëpp mu topp ko yoo xam ne bu àggee day wàcc toog waxtaan ak waa dal ba saafu xanteek ñoom boobu ba léegi tamit Serigne bi jógewul ci tool yi mi ngi fii ci tool yi nekk fi ak noonu kon loolu lu kawe la kon ñun ñi nga xam ne rek ñoo ko jox suñu bopp dafa séene jaayanteeg moom nañu feddali suñu ay laxasaay te xam ne lépp lu mu ñu def loo rek mi ngi ko ànd ak noonu ay machine sax am na yu fi ñëw yoo xamante ni moom ci bopp moo ko fàggu indi ko fi ngir jox ko pour ñu gën a mën a jekku liggéey bi kon daal yaakaar naa bu ñu marché seetaan vidéo yi danañ gis sëriñ bi fi mu dem fépp saafaxante ak mbokki taalibe yi Cheikh si nag kenn desul ñëpp wuy si nañ ko woo na ñëpp waaye ñëpp ñëw nañ kenn ku nekk sëriñ bi mu ñëwee jaar na fa nga xam ne fa nga nekk saafonte ak yow jaar tamit ci daal section yi nga xam ne ñëw nañ dem ci rakkam yi gisanteek ñoom ñëpp saafaxanteek ñoom kon ñu maase seetaan vidéo bi
وجيها لمن بالأيام.
نجوت وجهي لمن بالأيام.
وجهت وجهي لمن بالأيام